safarafa dañu mësa gëm dañu xon ko cëru ko ñu jégal rek ñu lak la ñun la safarafa dañu mësa gëm dañu xon ko cëru ko ñu jégal rek ñu lak la ñun la safarafa dañu mësa gëm dañu xon ko cëru ko ñu jégal rek ñu lak la ñun la safarafa dañu mësa gëm dañu xon ko cëru ko ñu jégal rek ñu lak la moma degul démé xamna la moy fati yalla sant ne araf amu rap su wété ndé nga xam nga té war réel sét dañu kéte fegas nga fay jéné même lu ñuy tek ci dakk musa ni nga doko musa sif ñu dañuy rap sa fay ci wa lay def ni su ñamul liggéey wooy ma xat wa limal ni nga yew wa la nekk nit nak dé lool du problème nañ def la safarafa dañu mësa gëm dañu xon ko cëru ko ñu jégal rek ñu lak la ñun la safarafa dañu mësa gëm dañu xon ko cëru ko ñu jégal rek ñu lak la ñun la safarafa salaam aleykum salaam yaare ñen def salaam aleykum salaam eh am ngeen li ñuy wax ay diplôme sen travail wala si am nañ ko man mom terminal la ki yam ci jotone ngeen liggé ci yeneen télévision wa wa def lay ay formation quoi dem na théorie de pratique quoi ani ni théorie de pratique wa ni théorie dem na théorie de pratique wa bu dé lo ci côté sen vision média mo dañu bëgg ño xamanteni ñu sérieux lañu parce que travail bi fi yomb na yombul parce que dafa laaj lo xamanteni sérieux la pardon li ngay wax travail mu ko wax olaf ki degul français de liguey manam ok mo message dafa la rouss rek mais limay wax xamu ci dara wa liguey boko beugé def fokk nga sérieux ci li ngay def ya ngi dég anesse ak fulla ak fayda kan mo meun son ci mo mo géré télévision bi quoi lo gëssé mais tamit avec yi son yi yépp dañ ci ay ta bax na eh yow lo man yow eh man may cadrage quoi may jël plan yi wa yoy yépp mo nga jël plan yi normal plan yi normal mo nga gérer quoi yow fa mel yow maîtriser nga vidéo bo non dé wa no si professionnel la ci quoi explique ma xol manam tay bo ñëwé tay ala ma soom quoi nga jox ko pel wa pel nak do xaw wuté quoi pel yo xone bo jëmé day déllu quoi ah après bon dure plan tawal yo bu yenn pel mais da ngay deglu mais il ma expliquer le quoi yenn pel après nga da ngay gis lu do pel fi ñi liggey fi ñi fi la nga gis après brique ou nga jël quoi nga jidol lu quoi yenn ba ngeen wax ak sama dom pour ngeen ñew fi demander liggey lan ngeen ko lo xam pour jobi quoi man plan yi liggey ñu ay pel ki nan ma ay son di teug pel man bit bi way man bit bi togal fi waxuñu ay liguey yoy non ngeen ñoo fi ki di wax pel ki di wax ay maçon ki di gas ak ki di def lu gën xamul li site la ambulance sociale de sectorale de société la bo xamanteni ben sociale de bo xamanteni nit ñi ñoo ci liguey ay ndaw rew mi ñi bëgg leena jël ñi lan ñi liguey ci am ci ndaw rew mi ndaw rew mi lan ya fi gis pa rew ñun ñepp ay ndaw rew ya fo joge kan ya fo joge kuma joge fi ñi yëmbal la dëkk yëmbal nga dëkk waaw yow mais ñu bokk ben galé légui yeen bo leen bëggona liggéey nak han da ngeen fexé xam dara ñu ñoo bëgg liggéey xam nañ dara dina ñu bëgg dafa leer wa légui jub leen ngeen dem man duma leen dem jub leen ngeen dem bala ma wo gari ñeen wo gari yo dañuy ci yow ñu jom ñay ñay ko xoj gaay gënal ma ñi jub leen ngeen dem
Yang jangan. Ya, ya. Nyop gen. Eh, wah, ya. Ya, karena dua lembang gue, rumah, ya.